not red fire. Fire burn Babylon, fire burn wicked man. Jano, Yeah, not man. red fire, they never fall. Still I see I know. Rastafari rise again. Yeah. Yeah, Oh, yeah. Rise and fall, yeah. We are rise and fall, yeah. Rise and fall. Rise and fall, Babylon falling down. Rise and fall, yeah. We are rise and fall, yeah. Rise and fall. Rise and fall, Babylon falling down. When Babylon, many people may not believe it, them vampire bill. Yeah, but vampire is a system of Babylon. Yeah. It's been a long time. They want to keep us down, but God keep us around. Yeah. They want anything to be in control as a whole nation can get together, fire team for our right to nation. Burn Babylon away. Rise and fall, yeah. We rise and fall, yeah. Rise and fall. Rise and fall, Babylon falling down. Rise and fall, yeah. We rise and fall, yeah. Rise and fall. Rise and fall, Babylon falling down. Luara lilan mata huda menye. Ni jek sigar dal ni xede nek jam. Ni jël seen caay def ko ndam. Bàyyi seen i wareef ñoom ñu topp seen i ñaawteef. Di fooye seen i Pastef tuddee ko kilifteef. Moo tax dëkk baa ngi nii de bëgguñu kenn ku wax ñu daal di jàpp seen rap daal di teg. Kuy wàllu bile askan lëf, kuy wàllu bile askan waay, kuy wàllu bile askan wooy, kuy wàllu bile askan waay. Rise and fall, yeah. We rise and fall, yeah. Rise and fall. Rise and fall, Babylon falling down. Rise and fall, yeah. We rise and fall, yeah. Rise and fall. Rise and fall, Babylon falling down. Only my God blessed my nation. Only my God blessed my people. Ñoom ñi foog ni li fi nekk ñoom ñoo ko moom. Ah no. Yàlla buur bi may na ma rasulilaay ak ruulaay. May na ma Maam Baay Ñas, may ma Limaamu Laay ak Maam Borom Tuuba. Ñun sant rek de moo ñu war. Wow, sant rek de moo ñu war. Sant rek de moo ñu war. Wow, sonn nañu lool, sonn nañu lool. Ah wow, sonn nañu lool, sonn nañu lool. Wow, sonn nañu lool. Ñun sonn nañu lool. Yeah. Sonn nañu lool. Ñun sonn nañu lool. Yup. Yeah. Rastafari thing. Yep, keep me up. Shall I say no? Rastafari, not red fire. Yep. mbokku téléspectatrice yu Jama TV mbégte la woon ngir ñëwaat ak yéen ci deuxième pàcc bi nga xamante ne moo jëm ci seen émission bi nga xamante ne moom mooy les échos du moment nar a waxtaanee lépp lu jëm ci actualité mais aussi dalal fi ñoo xamante ne ci li ñuy yëngatu maanaam mu saf nit ñi mais ci li ñuy yëngatu tamit mu doon loo xamante ne da di luy toucher la population day tax na ñu invité leen ci plateau bi gannaaw bu ñu waxtaanee li jëm ci li ñuy yëngatu tamit xool lan mooy seen xalaat ci dëkk bi ñu dugg ci deuxième partie bi nga xamante woon ne dañ siy dalalaat keneen koo xamante ne mun nañu wax ne naataango la ci biir milieu reggae bi nga xamante ne vraiment c'est un genre musical bu extraordinaire tey dañ koy dalal mun di wax téléspectateurs yi laataa ñooy dem ak moom ci waxtaan bi
Peaceman lay wuyoo ñu ngi lay nuyu ana lan ngay nuyoo mbokk téléspectateurs yi lay seetaan. yes so asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum Africa man la Peaceman waaw Peaceman nag benn jeune artiste reggae man la maa ngi bàyyeekoo Morlan mooy sama village natal mais maa ngi fii Wakam màggee fii yaroo fii et puis bon tàmbalee musique en 2006 avec Wulaba Sound Medina. Yes man great thanks a lot. mais waaw gaaw nga ci présentation. dama Yeah, ne nuyu man. ngay présenté wu mu ne. ma ne gaaw nga ci présentation de nuyul laa la wax ngay présenté. waaw salaamaaleykum Sénégal Africa. ok jeex na maa ngi nuyu Sénégal ak waa Afrique yëpp. ok mu am solo ñu ngi ñëwaat si yow bu baax a baax. Larry naka nga gisee li nga xamante Lara nga. waaw dafa mel ni dafa am benn Larry boo xamante ne c'est mon ami. tey dalluwaatal ci ta deuxième partie bi nga xamante ne c'est l'émission Les Échos du Moment. C'est encore Stromae Larang, artiste, reggae man. Voilà. je suis ok là. ok Peaceman dañuy aborder vite fait li nga xam ne mooy actualité bi gën a fës parce que Yes, ni ko Damboj di waxee moom à tout moment day wax ne gëmul ne jàngalekat la du ma wax ci dëkk bi wala baykat la du ma wax ci dëkk bi mais li ma gëm mooy n'importe corps de profession boo yor war na di mën a wax sa xalaat ci dëkk bi day tax ñu xam ne doomu dëkk bi nga day xam ñu xam ne extrait de naissance bi ñëpp am moom nga am ba tax na tey dafa am benn actualité bu récente bu xew Ngor muy doomu Ngor yoo xamante ne ils font face à la au gendarme ak li nga xamante ne lépp li ko waral mooy dañ ne force dinañ jël benn espace boo xamante ne ñii j'espère 600 kii la hectares ñu koy xëccoo état bi tey lan moo si sa jàngat bi nga si am ak ban conseil ngay jox ñi nga xamante ne xëccoo mbaalo mi am na foofu ca Ngor. waaye salaamaaleykum encore ok bon juste li ma ci mën a wax ci loolu bari na bariwul because man doomu réew mi la ci réew mi laa juddoo màggee fii kon am na yenn yoo xamante ni su amee ci réew mi mu doon loo xamante ni maanaam buñ ko seetaanee mën na indi ay yaax-yaax wala ay loraange ñun tamit boo nekkee doomu réew mi am nga droit wax ci man nag li ma ci yoon may pour ma wax mooy benn mbir am na suuf la boo xamante ni peut-être doomu Ngor yi ñoom ci seen wàllu bopp gis nañ ne am na lu leen manqué ci côté jàngukaay lu mel ni école ci bu may déggu ci yenn école yi may jot bëgg nañ fa war nañ am lycée amuñu et après état ñëw état gis ne peut-être pour mu renforcer sécurité am ci dëkk bi Ngor war na mën a am benn poste gendarmerie su ma juumul loolu moo waral cooli léegi nag man ci sama xalaat pour ma àtte leen pour man ok waa Ngor ñoom ñu ngi ci dëgg état ñu ngi ci dëgg parce que même bu ñu fa defee école te sécurité amul comprendre nga bon maanaam mën na maanaam xel mën na bañ a dal ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy def xam-xam ci xale yi comprendre nga mais suñu bàyyee état mu def maanaam mu renforcer sécurité bi ci Ngor maanaam ñi fay jàngale ak ñi fay jàng ñoom ñëpp dinañ mën a jàng ci xel mu dal moo tax li ma ci gis mooy waxtaan parce que waxtaan mooy indi jàmmoo et puis waxtaan ci biir waxtaan mooy tax solution am kon man gisuma ñuy sànni di yàq ci loo xamante ni après ñun liñ koy defaree si ñun lay jógee bon ñu koy defaraat te ku ne xam na dëkk bi nu mu méttee. kon bu ma sañoon war nañ mën a xeex ci beneen facette. mais pas di dem di yàq quoi. laataa may dem ci Sumay bi. laataa may dem ci Sumay. Larang bëgg naa xam yow exactement lan mooy sa xalaat ci am na benn borom xam-xam bu wax ne ouvrez des écoles vous fermerez des prisons maanaam ibbi leen ay école ngir tëj ay prison maanaam. boo déggee kàddu boobu est-ce que nekkul ne maanaam njàng moo gën a doon prioritaire actuellement ca Ngor parce que ñoom biisu wakaam yiy jëm biis boo jël wakaam boo jëlee fukki nit juróom-ñeent yi boo leen laajee Ngor lañ dëkk lañ lay wax parce que fii la ñuy jàngee est-ce que ce n'est pas du tout plus nécessaire pour ñu amee fa lycée que ñu fay amal gendarmerie exemple waaw parce que da nga ne dafa am benn borom xam-xam bu ne ibbi leen école ngir tëj prison yi ngeen tëj prison non xam nga tamit mais ban école la ñuy ubbi pour ñu tëj prison. njàngukaayu xam-xam. voilà mais nag ban jàngukaay xam-xam. parce que nit dina jàng dina jàng pour am xam-xam. mais après njàng boobu day tax prison yi maanaam ñu tijji ay prison. mais nag tey li may joxe comme conseil comme xalaat. mooy njàng boo xamante ni d'abord day ànd ak yar.
ak teggin. Ok. su boobaa mën nañu am yaakaar ni. prison yi dina tëju. ok mais bu ñuy joxe xam-xam rek. te jiitalu ñu yar. ak teggin. bon prison yi du mës a tëju. ok Soumaye Larang léegi yow lan mooy doon sa li nga xamante mooy apport de soutien en tant que parce que man li ma bëgg li ma wax mooy les échos du moment bëgg naa fi maçon bi bëgg naa fi ki nga xamante ne mooy lakkatu mburu bi mais aussi bëgg naa fi ki nekk ci marché bi di jaay muy ñëw ci plateau bi à travers li nga xam ne moo nekk ci boppam muy wax xalaatam ci dëkk bi après ñu xool profession moom nan la ko gisee mais en tant que porteur de voix bi nga doon porteuse de voix bi nga doon tey lan mooy message bi ngay lancé ci bavure bi am ca Ngor. man je peux dire que si jàmm la lépp xaj. man terrain d'entente waroon nañ ko am avant. bu population bi soulever. mënoon nañu uti benn dialogue. waxtaan seen biir parce que ñaar yëpp positif la. école lu positif la. sécurité lu positif la ci dëkk. comme état bu demee ba saytu ne fii war naa fi teg lii. am na raison. bu tax mu mën ne war na fi implanter benn kii de sécurité. Population bi tamit am na lu tax ñu bëgg école foofu parce que déplacement bi distance bi dafa gudd. parce que xale buy def 6e. xale la distance bi Ngor Wakaam. ñuy déplacé wu tamit dafa métti pour man état war na xool ñaar yëpp. pour nu mu fa implanter pour sécurité population bi. mu essayer waxtaan ak population bi xool espace bu muy def. pour ubbi école jàmm tamit ci la lépp xaj. parce que ñëpp Sénégal lañ nekk. ok mu daal di am solo ñeneen ñi gis ne Ngor benn porte la comme ni université xaawee nekk benn porte pour que ne maanaam dafa am couloir yoo xamante ne boo fa implanté gendarmerie bu ëllëgee maanaam point bu stratège lay doon pour waa Ngor léegi dootuñ mën a fippu ci dara mu ngi mel ni nga dem ba Mbodiène wétu fële nga xamante dëkku Yaxya Joob Yékini nga dem ba fële nga xamante ne comment dirais-je Joal nga dem ba Mbodiène porte Joal parce que benn porte la nga ne dama fay def gendarmerie est-ce que loolu du indi sooxe ci wàllu dëkkuwaay bi mais question bi mu la bëgg a poser mooy en tant que jigéen Adji Diallo bi nga xamante dañ daf see ñàkk bakkanam tey est-ce que ça honore li nga xam ne dimanche de la femme. pour man décès du lu positif mosul positif. ñu ko jëlee positif. je peux dire que mënoon nañ ko éviter. mais ndogal yàlla kenn mënu ci dara. comme lu may répété waat rek. mooy ci jàmm ci la lépp xaj. waxtaan. ok pour man dialogue bi. ok dañu waroon njëkk implanté balaa dara di xew. ok Peaceman plus de 5 personnes. dal dinañ faatuwuñ sax mais ay gaañu yu am solo lañ kii fële ca Casamance. tey ban appel en tant que porteur de voix ngay lancer la paix en Casamance. waaw soo xam nga Casamance ñun bi ñu juddoo ba léegi. et puis dañuy man ñun xam nga chaque jour ñu ngi dégg loolu. donte mosuñu si teg suñu bët. mais ñu ngi koy dégg ba ñu màgg sometime après ñu gis ne ñu gis ay affaires yoo xamante ne. bi ñu demee ba ràññee ñu gis ne lii dëgg la. bon ñun liñ si mën rek mooy ñu maanaam ñu jéem a samp jàmm ci. waxuma la sax ci Casamance mais ci Afrique parce que tamit. jàmm ji moom na nekk fépp ci Afrique. après Afrique mën a stable ñëpp ku si nekk mën a gis boppam. ci biir Afrique rawatina nag comme dëkk bi ngay wax nii muy Casamance. parce que yàgg nañu xeex wala yàgg nañu wote pour jàmm am. biir Casamance. mais gis nañ ni boobu ba léegi jàmm ji dafa mel ni dafa xaw a des. waaw mais dama jàpp ne si ñun la rek parce que jàmm moom même nit buy wut ay ci yow sax yow mi bëgg a dund jàmm soo indee jàmm man yaakaar naa ni moom ci boppam dina dem sax ba dina dem ba bàyyi ayam fekk si la si jàmm jooju ok kon dama yaakaar ne si nit ñi la et puis nit ñi nañu delluwaat seen xel xam ni yàlla moo ñu fi wàccee et puis tamit mu sant ñu pour ñu bëggante parce que ci biir bëggante boobu la suñu borom di am yërmande wàcc xéwalam si ñun mais bu ñu bëggantewul après day métti ok téléspectateur yi waaw yéen a ko gisandoo lii rek pour wan leen ne maanaam n'importe quel poste nit ki fi mu war a mën a nekk am na kàddu ci askanam parce que tey journée boo xam ne 11 mai la te loolu yëpp dañuy xool ne à travers nit ki au delà de ses productions artistiques nit la comme ñëpp reggaeman boo fi gis maanaam day añ di reer di ndekki ça veut dire li nit ñi di xalaat moom lay xalaat ba tax na ci loolu yow depuis affaire Boffa Bayotte Casamance nit ñi dañ jàppoon ne am na jàmm ñii ne nañ jàmm maanaam gëm nañ ne amoon na fa quoi mais tey ñu gisaat vraiment ay bavures yu fay am tey da ngay gis jigéen yoo xam ne sax dañ nekkoon en état de santé nekk ci seeni village dañ leen di indil ay traumatisme et consort ban appel nga siy lancé. foofu dama ciy kontaan wax parce que samay origine la. ah bon donc je connais bien la Casamance. ok dafa di dëkk boo xam ne je peux dire que
guerre yu ñuy wax ak truc dafay nëbb lu bëri. ok c'est une belle et beau image moo fa nekk déjà là y a la nature. culture bi y a beaucoup de ressources au fait. bu ñu mën a tirer foofu. donc lii day baare lu bëri. pour man dialogue bi toujours lay imposer encore parce que force ak xeex réglewul dara. te dafay empêcher population bu nekk foofu. lu ñu war a bénéficier duñ ko bénéficier. ku war a jóg dem xëy liggéey parce que maire yi lan lañu yaakaar dem seen béy ñuy def ci tool bi. récolte ceeb. kon tey dëkk bu tàngee duñ ko mën def. te seen doole lañ yaakaar pour dund. donc war nañ implanter toujours encore dialogue bi. ok man xam naa li ngeen di xaar parce que artiste boo fi invité wala beneen koo xamante ne day naan non du ma wax ci politique du ma wax ci kii mais damay wax yéen ci dëkk bi ngeen dëkk. xam naa fi ngeen di xaar mooy ñu dugaleen ay Rastafari ci yooyu. yes man parce que loolu moo ñuy dundal. because loolu moo waral suñu. ok ñu ngi ciy ñëw. loolu moo tax suñu ruu yi di yëg suñu borom. ok ñu ngi ñëw foofu léegi médiation bi loo si xalaat kii ne dañ kii day dem kii ne dew ma en tant que nit en tant que artiste loo xalaat ci médiation bi nga xamante ne ça maanaam ça devrait lier l'opposition et le parti au pouvoir. waaw xam nga loolu moom li ma ci mën a wax. damay delluwaat ci li ma waxoon parce que Sénégal benn bopp la. ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. so bu ñu bu maanaam bu ñu gisee ni. ñun war nañu mën a toog ci table bi ñun ñëpp. ñu régler affaire yi une bonne fois pour toutes. man gisuma ci comme ku ci nekk non man damay gis ne ñëpp. dajaloo booloo ñoom ñu toog. régler jàmm réew mi parce que réew mi su amee jàmm ñun après ñun ñii ci la ñuy am jàmm. mais bu ñu bëggee kii di xëcc fii après dara du baax et puis tamit xam nga mooy loolu. jàmm ji. ok yow lan nga gëm médiation wala na justice dem ba jeex loo ci gëm. en tant que artiste damay ne lu ñu mën a régler ci jàmm rek. balaa sànni xeer bu dee mën naa waxtaan. je préfère waxtaan bi. ok est-ce que taxawaayu njiitu maanaam nan lañ koy waxatee les hommes religieux maanaam les chefs religieux seen taxawaay est-ce que yaa ngi sentir que ñu ngi fañ nekkoon ba tey ci côté yéex ci côté ado et consort. man je veux pas dire yéex en fait parce que Sénégal dañu am dara. c'est le respect des grands. loolu lañ fi fekk. kon mënuma ne loolu mën nañ ko exclure en fait. parce que dañuy déglu kilifa diine yi. ak fu mu mënti nekk. pour man ñu ngi fii ba tey. bu doon saxaar duñ wax ne saxaar bi tardé na ci kàddu njiitu maanaam kilifa diine est-ce que ñoom fi ñu war a aardoo weesuwul actuellement pour jàmm réew mi. non fii dara weesu. dara weesu. dara weesu fi parce que ñoom tamit yàlla def na ñu doon ay nitu baatin. maanaam nit ñoo xam li ñuy gis. yow mënoo ko gis man mënuma ko gis. xëy na ñoom gis nañ ni jàmm dina am. man pour man ñoom ñi ngi nekk ci logique boobu. et puis ñoom ñi ngi ciy bay seen waar. léegi li des mooy ñi nga xamante ni mën naa leen ooy nitu baatin. non astaghfirullah nitu zahir. mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci affaire yi waaw kërëb sëpp tu vois. léegi ñoom nañu xool rek ñoom ci seen biir. bu fekkente ni yoon day doxal yoon tamit parce que dëkk tamit dafa war a am yoon. bu dee dañuy bàyyi yoon doxal yoon. man damay nangu ma dem wuy ji yoon. parce que yoon boobu noonu maa ko jox ay droit votel ko pour mu toog fii. mu mën a maanaam mu mën di ñu atte. ci koo xamante ne nekkul ci yoon. yoon teg la ci yoon. ki nekk ci yoon tamit. yoon jox ko dëgg. après la vie continue parce que tamit mënuñu fi nekk yow da nga tooñ wala kii moom a tooñ. après amuñu ku ñuy attee. mais jaxasoo lay indi ak yàq. ok dañoo gis yoon bi ñu wóolu ñu bàyyi ko fi il fallait ñu dem yoon atte ñu. ok dañoo gis ci corona bi même li musique di neex pour nga gisati une production normale yombatuloon parce que ku nekk dafa lëlu woon këram di liggéey. ça veut dire jàmm bu amut maanaam musique sax du am. c'est ça léegi lan nga jàpp ne moom. bu ñu la waxoon ne loo xamante ne leer nañu bu ñu ko tegee. ñu tegal la fukk mu leer na ne am na loo xamante ne. benn pion boo xamante ne. moom moo yor kan réew mi te bu ñu ko implanté ñëpp gëm ko jàmm dina am ci réew. bon maanaam loo xamante ni. benn c'est essentiel pour jàmm am ci réew mi. pour jàmm am ci réew mi. non loolu. xam nga jàmm peut-être dafa jekk ci nit. waaye jàmm tamit dafa am fu muy jógee pour daal ci nit. waaye. parce que yàlla mi moom jàmmam. et puis yàlla rek la ñu mën a ñaan pour mu def si ñun jàmm. mais ginnaaw maanaam bu weesoo suñu borom. nit ki ci boppam. moom parce que saa ñu xëyee ñun ñëpp ku si nekk yaa ngi dajeeg morom ne sa morom asalaamualeykum. wa rahmatullah mooy yàlla jàmm nekk si yow. wa rahmatullah ak yërmande yàlla wa barakaatuhu ak barkeem. kon bu fekkee ñun xam nga kàddu boobu noonu. à chaque fois ñu ngi koy waxante ñun ci suñu biir ku si nekk di ñaanal moromam ci loolu.
man pour man war nañ mën a bàyyi lépp mu sedd. ok mais ci kaw tamit. ñu bàyyi yoon. mu libre. yoon doxal voilà parce que yoon bi moom moo fi nekk ginnaaw yoon suñu borom. ok suñu yoon a fi nekk suñu yoon. lan nga gëm ne moo doon fondamentalement loo xamante ne war nañ ko mën a sampaat ci dëkk bi pour ñu am une vie vraiment paisible quoi. pour man dialogue. toujours dialogue foofu laay forcer. parce que si dialogue la lépp xeeb. waxtaan ok léegi dañuy gis ne. Le président de la République pour ne pas trop nommer quoi 5 milliards ou 5 millions jël na ko jox ko mbër yi te rarement la ñuy gis ne njiitum réew jël na benn budget jox ko règlement yi loolu da ngeen si am ñàkk taxawaay la wala nan la fa demee quoi parce que bëggoon naa xam règlement yi lañ jox lii c'est rare nga koy dégg quoi. en tout cas da ngeen di répondre samay question quoi. parce que non c'est-à-dire. mais laajoo moom nga laaj. léegi après xam nga d'accord man moom posé naa ko question. posé naa ko question mu reetaan. man ma reetaan yow da nga reetaan teg ci wax. bàyyi moom mu répondre après su ma ñëwee si ok léegi demal lan moo def loolu. man mbër yi am nañ kase jox nañ leen ay affaire genre. peut-être dafa gis lu mbëri lu ko doy. pour mu jox mbëri tamit cachet c'est personnel. loolu mën ma ko si juger. waaw yéen lan seen liggéey si lan la war a basé wu pour ñu gis li ngeen liggéey. mais règlement ñu ngi liggéey ci liggéey lañ dëkk. seen manque de promo lan moo ko waral. mais vous. non non parce que émission yi tey rek la am. le 11 bi ngay invité règlement. déglul c'est rare au fait. déglul maanaam tey. tey maanaam même bu ma bokkul si ñi tax exemple style reggae suufe tey yéegal naa ko parce que invité naa leen. mais le 11 bi la c'était obligé. parce non, que mais plateau yëpp. tey règlement la ñuy woo. parce que tey 11 mai ñëpp il s'attend à. benn règlement pourquoi en tout cas. yow say non attends. ok vas-y maanaam say moromu artiste am na ñoo xam ne jaar nañ fi. waxuma man ci sama émission même bu dee je peux dire dans mes émissions quoi. yoo xam ne. tombéwul sax le 10 le 11 le 12 te nekkul sax 6 mois de mai kon ça veut dire am na ñoo xamante ne ñu ngi def la promotion mais est-ce que amul loo xamante ne li ñuy wax luy ñuul ci soow mi loo xam ne mu ngi ci biir reggae mi boo xamante ne buñ dindee loolu rek après affaire yi dina neex promouvoir aussi. mais lu ñuul ci soow bi yéen a dama jàpp ni bépp style musique am na lu si ñuul. àdduna moo demee noonu. nu mu amee lu weex am na lu ñuul. ok léegi pis bëggoon naa xam exactement ñu waxtaan quoi. parce que dama ne souvent na ma yàlla baal nag. boo da nga doon gis bu njëkk sax boo jëlee sa kay nga def dessiner si mbër. nga gis yenn chroniqueur wala yenn journaliste di ki ñaawlu ne waruñu def mbër teg ko ci maanaam couverture kay. souvent ñu teg joueur c'est acceptable woykat c'est acceptable. léegi mbër yooyu ñu doon wax ne waruñu nekk ci couverture kaye sax. état bi yëg na leen ba am lu mu leen jox reggae men yi. lu tax pourquoi pas. waaw man mën naa ci wax parce que. xam nga tey maa yow bu ñuy doorante ci dëgg. ok bu ñuy xeex ci dëgg maanaam tey bu dëgg jotee maa yow. ñu wax xeex ci xuloo ba ñëpp xam ne ñi ok. donc lu ñu maanaam tey ñu ngi xeex ndax dëgg. comme naan maa li ma lay expliquer. su boobaa mais bu suñu intérêt taxawee man damay bàyyi lépp lu mu la jàppal ñu dem ci intérêt boobu noonu parce que sa intérêt ci la nekk. man sama intérêt ci la nekk. ñu dem wuy si loolu waxtaan. lu ñu fa jëlee ñu xam ni ok lii ñun la mais par rapport ak reggae bi. parce que ñun. reggae bi dañuy naan I mooy maay yow yaay man wala yow génnoo ci man. ci comprends bien. léegi ci biir loolu. man ci li may gis mooy ñun ci suñu biir. parce que bu fekkente ni woon. yow man dama laa tooñ man la bon yow da nga ma tooñ man la Cheikh yow da nga ma tooñ. su boobaa ok wax naa li nekk sam biir xol jeex na. mais reggae bi da ngay jog ni sax mun la non faal I comme naa ne mbaa li ma lay wax. ça veut dire non parce que ay man ak yow boobu noonu ñuy waxante. dëgguwul. non pis. non attends non pis déglul. waaw mais xam nga yow tey pis man ci biir non attends man ci biir gis nga slogan boo gis maanaam. noo ko wax ay maanaam. mooy man génnuma ci yow. vous et moi quoi. maanaam man ak yow léegi déglu maanaam tey dañuy wax quoi parce que on est en télévision te nit ki lu mu fiy wax na fekk mu doon loo xamante ne daf ko gëm wala daf ko teg dans des bases très claires boo waxee naka vous et moi quoi anglais la mais comme ni nga ko xëccee noonu c'est extraordinaire léegi tey boo nee yow ak man bul fàtte ni ñi sos loolu dañ ko gëmoon tabax ko boo yéen peut-être ay 100 ans ya ngeen jot si est-ce que nekkul yéen a ko yàq aussi waaw non d'accord peut-être loolu laa nekk di la expliquer ma ni la comme
bon peut-être mënuma ko woon jëlee fu sori. mais comme que ñun fii comme que yow da ñu laaj fii ñun ci suñu réew reggae man yi. lan moo tax tey li mbër yi am wala footballeur yi. wala mbalaxmaan yi li ñuy am ñun mënuñu ko am loolu laa nekk di la expliquer. man ne la mbalaxmaan yi bu ñu amee problème dañ koy régler léegi bu ñuy xaañante ñu xaañante mais après bu ñu ñibbee jeex na bu seen intérêt taxawee. ñoom ñëppay ñëw. comme laan baa li ma la mais ñun reggae man dañuy am problème ci suñu biir ñu ne non ANI fekk ANI boobu noonu. man a yow boobu noonu. dëgguwul. comme laan ma. léegi nag hypocrisie daa am seen biir. voilà loolu jarul ma si yegg parce que boo. non si da ngay wax parce que li loolu sabab émission bi léegi nag loolu moo waral. mënuñu dem. et puis tamit il fallait tamit ñu jéem a correct jéem a doon ay nit ñu positif ñu bañ a salteel. comme ça mais nag bon bari na si ñoo xamante comme tey reggae ñoom jàpp nañu reggae da nga war a ñëw bàyyi sa bopp doo sëlmu doo julli da ngay xam nga mooy loolu te or que au delà maanaam même bu nekkul reggae. yow bi ngay gana si ci àdduna. ndox lañ la njëkk a sotti kon ñu ngi lay jàngale yow chaque jour. da nga war a sangu ba set. jàpp julli bu fekkente ne musulman. bu léegi li nga wax dafa am solo mais une seule question balaa may demaat maanaam. tey da nga wax ne maanaam vous et moi boobu ngeen di utiliser gëmoo leen ko vous êtes dans un monde hypocritique maanaam d'hypocrisie autant pour moi léegi yéen producteurs yëpp duñu ay reggae man yéen seen biir mun ngeen am problème mais autant pour moi tey benn baaba am di boo xam ne maanaam du reggae man loo leen mën a am seen biir bu fekkee yéen a ngi def seen liggéey envers les producteurs tey affaire bi warul sooxe aussi non xam nga tey yow li ma la mën a wax mooy producteur balaa muy jël ay engagement pour ñëw di la produire foog mu ñeme la waaye foog mu ñeme la léegi ñàkk a ñeme bi lan moo ko def non loolu laa lay wax ni gis nga nit da ngay correct et nit da ngay positif et nit da ngay sell d'abord comme naan baal li ma lay mais souvent ngay gis benn reggae man bu ñu invité ci plateau day jaarul fenn laalul ndox jaarul salon de deful dara ñëw noonu toog mais au delà non attends mais non déglul mais xam nga tey kii non déglul non xam nga problème bi tey kii jël problème bu dee loolu yow mbër yi nga gis mbër bu daanee ca làmba ja ñëw toog TFM télé bi ñëpp di gën a seetaan après dara non yow yaa ngi boole ñaar affaire yu bokkul non si ñun dañ ne lit lan la mooy dóorante mais loolu ñun fii lañ ko fekk mais bu ñuy wax reggae tey mën nga dem Jamaïque boo maalee ni mu daan solo ak boo demee Jamaïque nouvelle génération ni muy solo léegi du benn comme naan baa li ma la mais est-ce que ñoom kon dañu war a toog ne ni Bob doon solo noonu la ñuy solo wala Bob musique bi mu doon def ñun loolu la ñuy def non parce que chaque jour yaa ngi gis yeneen affaire yu bees ci côté colin ci côté même ci musique bi ci paroles yi ci waxin yi mélodie yi chaque jour affaire yi day avancé instrumental maanaam ñi dirigé instruments yi ñoom chaque jour ñi ngi chercher ay yeneen affaire yu bees mais mënuñu nekk depuis 1980 Sénégal ñu commencé def reggae ba léegi même affaire yooyu la ñuy def même image boobu chaque 11 mai même image boobu ngay gis ci écran yi mais gis nga producteur bi bëgg a jël xaalisam pour def ko ci yow day fekk nga am benn melokaan day nga ñëw fekk kër gi set daal voilà nga am benn melokaan boobu moom dina la ñeme pour jël xaalisam def ko ci yow nga defar sa image nga xam ne image bi moom bu génnee dina am fitu jaay ko mu ok léegi am na solo ñu ñëwaat ci yow léegi dam la ne maanaam tey ñii gee tennis lu mënti xew luñ leen mën a wàccee wala luñ ñàkk gis seen liggéey am nañ mbootaay boo xamante ne tey bu seen kàddu waroon a jóg dinañ boole ne na suñu kàddu jóg jour yi luñ mënti xew dégg nga tey na ko yàlla yërëm Pape Bouba Diop bi mu décédé ñu ne heureusement fekk na jour yi am nañ association boo xamante ne automatiquement créé nañ ko est-ce que tey reggae man de gisaguma ko reggae ñu ne association reggae man bële tey lii xew na Sénégal ñoom ñoo àddu loolu dafa amul wala souvent man maa dul dégg maanaam seen solution si yeneen mbir ci Sénégal. loolu mën naa ne genre ñun nouvelle génération bi ñoo ko mën a xeex. ci benn ndax est-ce que am na yow sa gëstu fi mu est-ce que loolu gis nga ko am na wala amul. non gisaguma ko. mais du ñàkk xam naa dina am. peut-être mais personnellement gisuma ko. mais comme lu mu wax léegi rek. si laay delluwaat. comme lu mu wax en unicité bu muy wax noonu. parce que tant que uniruñu parce que ñoo bokk lu ñuy def. donc dañu war a boole doole yi. pour mu mën a dem. te loolu pas ñu fi nekkoon ñoo koy def mais ñun. parce que tey bëgg nga musique bi jëlee ko fii. yóbbu ko feneen. donc ñun nouvelle génération bi ñoo war a andi leneen lu bees. gën a booloo. surtout. dëggu suñu biir. ñu mën a pousse musique bi. parce que reggae bi dafa war a voyager fu nekk. Peaceman. tey état boo dee kenn du la déglu.
boo dee mbootaay donto li ngay wax du dëgg dina la déglu parce que nee nañ boo dee groupement même boo fekkee li ngay wax ay kàcce sax bu yegsee si nopp état dëgg lay doon maanaam état amul dëgg mbooloo la am est-ce que yéen mbooloo boobu mu ngi si yéen. waaw mbooloo bi mi ngi fii mais loolu laa lay wax déggoo bu amul dara maanaam mënuñu régler dara déggoo bu amul dara mënul sotti mais ñoom foog ñu bàyyi lépp après ñoom ñu woo képp koo xam ne ñoom xam nañ ko yaa ngi si biir milieu reggae bi xam nañ la ñu woo la après ñoom ñun ñu toog waxtaan bu fekkee ne dafa laaj ñu dem def audience ñu dem état bi lu mu mën def ci biir reggae bi mu def ko et puis tamit gars yi moytu yenn yi quoi xam nga parce que tamit réew mi moom xam nga tamit muy état muy producteurs yi ngay wax muy ñeneen ñoom li ñu bëgg mooy ñu am ñu gis yeneen tête yu bees ay affaires yu bees yoo xamante ni dalee leen dina leen ñemeloo Peaceman bu war a def concert reggae Macky Sall la ñëw toog di ko seetaan ñu koy jam ay vibes di kontaan comme naa ne loolu lañ war a def mais mooy loolu yow yaa ma gën a am ok léegi balaa may dem fale balaa ñuy dem ci beneen yeneen questionnaire tey maanaam souvent da ngay gis ñoo xam ne dégguñ seen biir sax mais mu am benn leader focal boo xamante ne dañuy naan grâce à qui sauvé na reggae tey dama la bëgg a laaj kan nga gis ne selon ses productions moom mooy le meilleur artiste ici si maanaam reggae bu Sénégal fii nii ak yow kooku naka nga jàngatee selon ay productions naka nga ko apprécier d'une manière générale. waaye soo man su ma koy joxe mën naa ko joxe parce que bon parce que kooku am na lu ma jot a fekkee ci dundam. mi ngi nekkoon Medina ñu ngi koy naan Meta Dia. Meta Dia instant mi ngi Angleterre wala États-Unis et festival yi gën a mag festival reggae yi gën a mag ci àdduna bi moom daf ciy bokk. te Sénégal fii la bàyyee ko ci ay difficulté ba yàlla dogal mu dugg stage bi mu demee foofu noonu. ñooñu gis njëriñam xam njëriñam. après ñu koy teg ci plateau international yi. et puis kooku laaj naa reggae bi muy def. parce que moom li mu jàng bàyyi ko ginnaaw muy alxuraanul karim. moom lay jël waaw maanaam ay message am yëpp boo koy déglu alxuraan ngay gis. man soxla naa loolu quoi. et puis man. teg naa sama bët te maa ngi ñaan yàlla bés maanaam moom ñu weccoo xalaat ba ñu liggéey man maa ngi koy ñaan. parce que su may xool ci reggae Sénégal moom rek laay gis et puis su may liggéey. pour man moom laay liggéeyal et puis moom moo may tax a liggéey ci reggae bi. ok c'est important léegi nee nañ les goûts et les couleurs. ne se léegi bu fekkente ni tamit. non maa ngi ñëw vous avez déjà répondu la question. nee nañ les goûts et les couleurs ne se discutent pas. moom li mu gis ci reggae ba ne diw moom mooy. pour moom meilleur artiste reggae man au Sénégal yow. même perception bi nga am. pour man dama koy jox Peaceman. boo mu ne yëkkati ma ne pour man dama koy jox Peaceman moom yi parce que Queen bi bëgg a joxee King Jay alhamdulilah. pourquoi ma ko koy jox. parce que dama jàng lu bari si moom du tey. depuis bu may nekk xale. waaw xam nga c'est-à-dire xam nga problème bi lan la. dañuy waxtaan quoi. dañuy waxtaan. gis nga moom. non Sénégal ba métti quoi Sénégal la nii. comme lu ñuy wax da nga may déglu. d'accord da nga may déglu moom nee na. artistes yi ñoo boolewul. reggae maan yi moo tax reggae bi demul. yow gis nga la fee nga ne moom mooy sa artiste rek. est-ce que boo wéetee doo sentir ne li tax nit ñi boolewuñ parce que am na ñoo xam ne peut-être def nañ ay milliards ci ay événementiel. boo leen dëddoo tey nga ne mooy sa meilleur artiste ñooñu maanaam ci côté visibilité ñoo ko ëpp. peut-être. ci côté xameel ñoo ko ëpp li ñu def ci xaalis ci musique moom def ko si après yow nga béyte ko ndax ñoo bokk wakaam nga ne moom mooy sa meilleur artiste loolu. même pas du loolu sax. parce que ñoo bokk wakaam. non dañuy waxtaan aussi tamit ñun bëgg nañ ñi seetaan jëriñu aussi. d'accord mais. tey comme mën naa téléspectateur moom day xool nii mais man damay def musique. kon dama am oreille d'écoute en fait. damay déglu. mais man lu may déglu muy jóge ci moom. c'est rare nga koy gis kenn. voilà déjà voix bi. déjà message bi dama ciy jàng. kon mën naa ne emblème la ci man parce que nit ku nekk da nga am royukaay. ok léegi Peaceman ana lan la lay def nit nga jàkkaarloo moom mu ne la gëm naa ne. ci li ngay def non maa ngi ñëw ci li ngay def. vous êtes le meilleur pour moi au Sénégal te mu leer la ne. même bu dee dëgg ci moom. am na ñoo xamante ne maanaam peut-être sax defuñu dara. mais ñoom fi ñu lay dégg. fi nga leen di dégg dégguñu dafa exemple. yes man xam nga tey loolu mën naa si wax parce que man Meta Dia moom mësuñu toog mais pourtant ay vibes am laay feel. comme ça. village natal bi ma bokk maa ñoom Dread Maxime Dia Milk maa ngi leen dama leen respecté bu baax. jox leen seen cër. parce que am na lu ñu def ci man ci reggae bi. mais su ma demee bay déglu vibes Meta laay dem ay soundam laay yor.
feel ay vibes am. kon léegi moom ci boppam bu moom mu nekk fii nekk benn jeune nekk ci milieu bi. déglu na peut-être reggae man yi fi nekk. et puis bu fekkente ni moom ci ñi mu déglu yëpp moom jàpp na ni. man samay vibes moom lay feel. et loolu loolu man dama si kontaan et puis maa ngi lay remercier ci loolu parce que loolu saa yaa ngi fi xal sama xol ok mu daal di am solo léegi. voilà loolu mënoo ko bañ. waaw ok ñu ngi ñëw yàlla dogal waaw ñu ngi ñëwaat rek. voilà ñu ngi ñëwaat bàyyi sa yooyu. ok léegi bu am solo léegi dañuy dab reggae def na fi beaucoup d'années depuis parce que Bob Marley il est des 45 et consort ci la judd parce que moom 36 ans la dund quoi. léegi yow naka nga gisee maanaam tey de 1960 à nos jours pour yow boo doon joxoon benn affaire nga xam ne lii reggae moo ko fi jëmbat lan la doon exemple. reggae je peux dire que comme lu may wax sànq rek philosophie la. benn philosophie bu mu implanté ci jeunes yi comme je peux dire comme man mi parce que reggae mooy loo xam ne da lay jëlee à un point A yóbbu la à un point B comment. positivement négativement non je parle positivement. parce que da lay yar. parce que texte reggae man yi c'est rare nga gis texte reggae man buy wax ci leneen la plupart seen textes yi c'est éducatif. soit ñu ngi wax ci jigéen ñi. soit ñu ngi wax ci société bi. ñu ngi wax daal loo xam ne day jëlee population bi. en point A yóbbu ko en point B. donc dama jeunesse bi déglootuñ ko. léegi na am harmonie na am danse na am loolu pour man dañu war a promouvoir bu baax a baax. reggae may leen chance parce que seen texte yi c'est déjà riche. et c'est éducatif te dañuy téye valeur. ok mu am solo léegi yow à travers ça lan nga gis ne ci jéego yi reggae développe lan nga gis ne ça c'est un point focal boo xamante ne. reggae lu reggae amul. bokkul ci loolu quoi maanaam mun nañu wax ne lii nii reggae maanaam c'est grâce c'est grâce maanaam si reggae moo tax daal mu daal di fi am. waaw ok man mën naa ci wax. parce que man reggae moo ma defar. et puis reggae moo may mandiloo. et puis reggae tax na ma xam lu bëri. reggae ubbil na ma bunt yu bëri. reggae tax na sénégalais yu bëri xam ma. waaw reggae daal def na si man njariñ. comprendre nga. si yow parce que waaye. mais yow ni nga utiliser le mot reggae c'est-à-dire boo nee reggae moo la defar. ñëw ne reggae moo tax nit ñi xam la. yow reggae boobu tax nit ñi xam la. yow da nga personnaliser le débat parce que. non njeexital bi mu am ci askan bi laa la laaj. non njeexital bi mu am ci askan bi. nag yow yaa ma dog. ok waaw naka ok. non attends xam nga tamit mënoo ma jox ñam bu tàng nga bëgg ma. non c'est pas question de ñam bu tàng. non ok waaw léegi vas-y léegi demal put bi ñeme na ko. ok ma koy jàllale ndànk par ndànk. léegi demal mënoo maa jox ñam nga bëgg ma. xam nga li ma maanaam tey daam loo xam ne c'est-à-dire xam nga problème lan la non dama lay expliquer yow yaay dem mais lan laa mënul comprendre. bureaucrate ba fi ñëwoon di wax njëkkee boppam du ma ko wax dara exemple tey dañuy ñëw rek maa ñëw su ma invité woon étudiant muy wax njëkkee boppam du wax dara mais yow yaa ne porteur de voix nga après yow ñu wax la ran la reggae def ci réew mi nga njëkk a wax li mu def ci yow loolu tax ma ne non mais xam nga tey man mënuma tricher parce que mënuma wax ne reggae yow defal na la li yow mais man xam naa ni sama bés def ma leer après da nga may bàyyi ma ñëw ci leneen li nga xamante ni mënuma joxoñ baaram kenn mais mën naa wax ku si gis boppam mu xam ni wax ji yow am nga si wàll mooy tey am na ñoo xamante ni ci maanaam tey comme mën naa ne sound Dread Maxime lii baa ngi jooy ana yaay ji sound boobu noonu am na ñu mu frappé ci public gu Sénégal waxuma la ñiy def reggae ak ñiy def mbalax ñëpp comme naa nga après am beneen sound am tamit te loolu reggae la comme naa parce que ki jur doomam sànni bu dégloo sound boobu noonu mën na toog rëccu reggae mi ngi si biir wàññi reggae mi ngi fépp et puis reggae mi ngi éveillé ñëpp comme naa te beneen bi Fafadi boo koy déglu nii moom lu ëpp si jigéen ñi lay wax pour ñuy am yërmande si jigéen ñi kon kooku am na lu muy def si jigéen yi parce que góor yàlla yi comme tey góor buy yor jigéen bëgg ko métital di ko kii booy déglu Fafadi ci reggae ci côté jigéen amaana li nga doon def yàlla mën na def nga bàyyi ko ok léegi comme naa bu fekkee da nga bëgg a déglu yàlla ji pour mën a gëstu xam yàlla ji demal déglu Métadia parce que moom mbindam yëpp si yàlla la nga xam yàlla ak nit ki ci boppam niteem
ci lan la war a dox ak nekkinam nan la war a nekk et tout ça. ok comme reggae mi ngi ci nekk ni nit et consort tey. ñii nee nañ maanaam am na question du ma wax totem wala adoration nit ñi daam ñoo xam ne dañuy jaamu reggae quoi. buñ ci expression woykat yu bëri. tey su mu la waxee ne parce que nee nañ. lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole. li yëngu reggae la. mais li ko yëngal Bob Marley la. tey yan enseignement nga. si ay histoire am. enseignement yoo xam ne. lii boo sañoon sa doom jàpp ci loolu parce que lu jota mooy la comme enseignement. lu jota. lu mën lu jara mooy la comme enseignement. ci jëfinu Bob Marley loo xam ne ci histoire am. boo sañoon sa doom tibba loolu mu doon njëriñam ëllëg. yeesaay waaw. li ma si gën a jàpp mooy bu ma yàlla mayoon doom bu góor bëgg naa mu jàpp jigéen fonk ko comme yaayam. parce que Bob Marley da doon joxe leçon yooyu noonu. Bob Marley tamit li may gën a bëgg tamit su ma demee ba am doom bu góor yàlla bëgg ko def mu nekk benn président. bëgg naa tamit moom mu am yërmande ci askanam. muy woote booloo. comprendre nga. mu bañ a indi féewuloo parce que Bob Marley wax na ci yooyu. et puis tamit jàmm am ci réew mi. Bob Marley wax na ci. Bob Marley wax na ci lépp. loo xamante ni. dafay stable dundu doomu aadama. ok am na solo léegi comme enseignement li ñuy wax rek li yëngu reggae la ko yëngal Bob Marley la tey ci moom lan lañ nga xam ne boo sañoon boo amee doom mu ngëy ci moom la même question quoi. bañ na ko ba dafa ne one love. one love mooy boole xol yi dajaloo. ok one love boobu amour lay wax wala love envers les mamans les papas ou love amour. non one love et one heart one destiny peace loolu lépp. love bi mooy fépp ñëpp la quoi. maanaam tey mag bi yërëm xale bi. comprendre nga. xale bi yërëm yaayam. yaay ji papa ji yërëm jabar ji et tout ça. léegi maam bi xam nga ñun ñëpp après parce que ñun ñëpp ñu am benn maanaam benn mbëggeel. voilà. mu daal di am solo bu baax a baax chers fidèles téléspectateurs de la télévision Jama TV. yéen a ngi seen émission les échos du moment ñu daral ñaari ndaanaan presque. lu motul tul 10 minutes moo ñu dese ci émission bi. mais dama bëgg parce que tey mun nañ wax ne comme yéen a ko waxal seen bopp sax maanaam da ngeen manqué promotion. maanaam pour nit ñi gën a ràññee lan mooy pure idéologie ak philosophie yi reggae. bu ko defee comme jour bii ngeen gën a fës ci plateau yi à part li ngeen di defaral seen bopp. tey je vais vous laisser par la présence vraiment de vos belles voix. ngeen defaral ñu ko ne benn a cappella. boo xamante ne. incha allah rabi ça va plaire aux téléspectateurs ku ne si yéen mën na jiitu waaw mais kër gi de bàyyil kër gi. waaw benn 30 minutes. bàyyil ma may borom kër gi mu ubbi kër gi. li ma boole dafa bari. nekk sama xol. li ma war a yuuxu dafa fees sama xol. bët su ma yuuxuwee ñu bari dinañ daanu. yow man. I'm going. Yes, man. You put jump. Yeah, dem na. See me, I'm going now. Okay. Yes. Mashallah. Mais daa mel boobu nga ma joxoon waaw. Est-ce que su ma réeree bu nabi mën nga ma ko defal a cappella wala maam Cheikh Rafal bu l'autre là. non man nag damay bëgg loo xam ne moo jóge ci man. mais est-ce que loolu du dëggal après piste li muy wax parce que souvent ouverture musicale daf siy baax quoi aussi maanaam. rendez-vous di donner et di recevoir quoi day baax aussi mais boo nee man ce que je produis seulement je vais. même pas dañuy déglu ay artistes yu bëri. mais balaa ma fi nekkal kenn du ma nekkal sama bopp. waaw léegi pour nga defaral ma ko. une imitation boo xamante ne comme Nabi wala genre beneen kii quoi. beneen woykat. que du ma jël one love. ok demal. yes man great. One love, one heart, let's get together and feel alright. One love, yeah man. Ok, c'est très cool hein. Vraiment vous avez une belle voix. boo xamante ne gunge moo mën a tax. li may bëgg nag ci artiste man gëwuma artistes yi nga xamante man su ma doon man maa yoro monde artistique bu Sénégal doo leen yem ci production parce que artiste ñaar lay diriger kenn ki daf koy jox bonheur ci musique kenn ki mu koy conseiller moo tax souvent plateau yi nga xam ne mix dafay laal lu jëm ci waxtaanu askan bi leen see am solo ça veut dire tey boo génnee nit ñi dinañ xam ne ci sa côté mental tu es bon en communication mais ci côté voix tamit yàlla mooy na la ko ba tax na la même chose tey
qu'est-ce que vous allez nous donner comme benn son boo xamante ne Yes. a cappella. waaw ok. bàyyil ma wax ci système bi rek. Ok, ok. waaw. Burn Babylon, many people may not believe it, them vampire real. Yeah, but vampire is a system of Babylon, so be long time. They want to keep us down, but God keep us around. They want to anything to be in control of the world. Nation come get, we get a fighting for our right today. Rise and fall, rise and fall. Rise and fall, Babylon falling down. Rise and falling, rise and fall. Rise and fall, Babylon falling down. Lu waral lii lan moo tax mu demee ni ñi jekk si góor daal di xëy de nekk jàmm ñi jël seen caay-caay def ko ndam bàyyi seeni wareef ñoom ñu topp seeni ñaawteef di fowe seeni pasteef tuddee ko kilifteef moo tax dëkk baa ngi nii de bëgguñu kenn ku wax ñu daal di jàpp seeni rap daal di tëj kuy wàllu sama askan waay kuy wàllu suma way rising up falling yeah. Rising up fall, Babylon falling down. Rising up falling yeah. Rising up fall, Babylon fall down. Only my God bless it, my nation. Only my Jah we are bless it, my people love. ñoom ñi foog ni li fi nekk ñoom ñoo ko moom andorando yàlla buur bi may nañu Rasulullah ak Ruhullah may nañu Maam Baay Ñas may ñu Limaamu Laay ak Maam Bram Tuuba ñun sant rek de moo ñu war bo sant rek de moo ñu war bébé sonn nañu lool Zayana be sonn nañu lool sonn nañu lool sonn nañu lool sonn nañu lool. Yes, ñu ngi ñaan peace in Africa. Yes, that's a Jàmm good ci singer, Africa. vraiment. Yes, so yeah, we need peace in Africa. Yes, that's right, man. Yeah, Waaw. mais nag nga meme tuuti parce que kii sama produit la bientôt inshallah bu fekkente ni yàlla may na jàmm ak wér et puis yàlla bu ñu yàlla catu et puis ñu ngi ñaan tamit lépp mais xam naa ne bientôt inshallah di ngeen ko dégg wala di ngeen ko gis si kattanu yàlla ak mbaaxam. ok émission bi bëggoon naa mu gën a yaatu nii. yow man dina gën a des na neex des tonnes de inshallah. questions yoo xam ne j'ai pas encore fini les questions. Yeah. Mais yàlla baax na peut-être. Inch'Allah. dinañ tasiwaat lan mooy doon seen mujjanteelu tàggatoo yéen ñaar vraiment Larry. Yeah. Larang ok. Man ok mais sa tur bi est-ce que sa composition orthographique sa tur bi. exactement Somay Larang. ça signifie quoi. Déjà, c'est un nom culturel qui vient de ma grand-mère. Elle vient du Casamance. nekkoon turu ñaleen on dit ñaleen en joola. Genre comme les femmes bu ñu bëggee am doom mënuñu am doom. Tu vois c'est un nom qu'on les donne. Pour pouvoir permettre ren ak tradition bi ñu am doom. ok Donc c'est un nom traditionnel. Voilà te sama grand-mère da doon woy. Pourquoi pas c'est mon homonyme. kon Larang am na lu ñu signifié ça veut dire. Somay Larang. ça veut dire lan la. Somay ça veut dire une mère kuy war a enfanter. Voilà ku war a njaboote. njaboote. léegi ñu dem ci question tic au tac dama la laaj nga ne ma waaw wala déet amul argument am na xalaat mais amul argument est-ce que am nga jëkkër. Non. est-ce que tu préfères boo naree am jëkkër mu doon ko xam ne artiste la comme yow wala un simple citoyen. Ça dépend. ok lan moo la neex ci sa bopp. Nature. lan mu nga bañ du ma wax bañ sax lan mooy loo xamante ne doon na sa jikko te boo sañoon doo ko làmboo quoi. gaaw mer. ok léegi est-ce que yow am na vraiment souvent ngay bind son maanaam dem bokkale vraiment teg ko sa xel dem ni dugg naa ci loo xamante ne boo dul crack mentalement mënoo si réussir muy reggae. voilà reggae dafa laaj réflexion mais man yëg-yëg laay wooyee. ok mais bul argumenté te day wax waa wala de est-ce que souvent doo am diabolisation ñu lay xoolee jigéen buy def reggae kii du defi beneen genre musical bu ko yow sa sentiment après si loolu lan lay nekk. du ma déglu. dafa dégg lu ma gëm rek. laa ok gëm mooy def parti au pouvoir opposition kan nga si pare pour jox boo doon bind son. personne.
personne ok am na solo baa ñu ñëwaat ci yow dernier virage ci émission bi. tey buñ la doon wax ne tey ana lan mooy li nga xamante ne. reggae moo tax ana lu la reggae xañ wala ana lu la doon artiste xañ lan lay doon. waaye xañ na moom pour ma bañ a parce que imam laa waroon doon imam. jiite jàkk mais reggae waaye. ok mais est-ce que tey yow maanaam tey mën nañ la jàppee ne tey koo xamante ne il est un fruit de l'opposition wala koo xamante ne loxo état la gën a jox loxo ci côté politique. non dama neutre di seetaan. ok léegi yow ban déception nga mës a am ci musique boo ma ko mënee wax rapidement rek sans argument. waaw. est-ce que mës naa si am déception sax. ok c'est bon léegi est-ce que mën nga mën nit benn nit boo xam ne yaa ko defar ci musique. ouais. comme naka. kii maa ngi koy defar am na keneen ku ma defar mi ngi France. sa budget bi gën a ndaw ci musique ñaata la. say 1 million. bi gën a ndaw. bi gën a rëy. maa ngi jëm ci ay 5 millions moom laay ñaan. ok am na solo léegi da ngay tàggatoo bu gaaw ñu tëj parce que il est temps mu tàggatoo ñu dem mu bañ a sori quoi. d'abord damay remercier waa Jama TV. di remercier Pisman bi ma nekkal fii aw ma fayam ma famille et ma mère en fait et toutes les fans de Somay Larang. ok Pisman mu gaaw ci. yes maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. waaw di sant sama benn sister. Agnès. bon juste ànd nañu 10 ans. ok def Agnès na lu bari. ok ci sama parcours. ok voilà am na benn grand frère am Edou. waaw ñoom tamit famille Ngayeen maa ngi leen di béggee ñoom ñëpp. bu loolu weesoo tamit xam nga mënuma fi toog te du ma waaw il fallait ma gërëm sama princesse. parce que moom tamit moo nekk sama ginnaaw ci yenn yu bari. et puis waa gërëm sama kii Aïcha et Khadija. gërëm sama ñaareel nag. mais surprise de heure bu ñëwee baax na. merci tudduma tur nag de. ok mu daal di am solo man maa ngi nuyu ki nga xamante ne vraiment mooy borom cere bu neex bi la princesse sama rakk boo xamante ne vraiment cere rek lay def nag waaw maa ngi nuyu princesse. vraiment di nuyu sama doom bébé Aïssa. di nuyu rakkam aussi bu baax a baax. ok di nuyu toute la famille samay mbokk. mais aussi koo xamante ne tey dama toog rek ma ne il faut ma nuyu ko. beral ko loxo parce que xaw ma nu ma koy def. muy Awa. Chéri Mbay. yaayu bébé Serigne. souvent damay sol ba may ñëw mu xool ma ne ma simit li nga sol. kaay jël yëre. defar ba mu naaj jox ma ne ma demal def émission moom laa gën a yab ci àdduna mais man ku ma yab rek xamal ne dama la teg fu sori ku ma rus nag xaw ma ci yow dara mais yàlla na yàlla def jàmm c'était un plaisir de vous recevoir fii nii ci plateau bi di nuyu ki nga xamante ne gannaaw sama papa sama yaay gëm naa ne mooy ki nga xamante ne daal teel ko maanaam liggéey maanaam kilifa na ma kilifa boo xamante ne mun naa ne maa ko mag mais may naa ko cër boo xamante ne moom laa may sam pap may ko sam yaay parce que xam naa fi mu ma teg muy notre directeur général su ma tojoon caméra bi yëpp léegi neex na ko fi mu ma teg xam naa ko yàlla na ko yàlla may télé bi mu doon gën gi télé di leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah ci beneen numéro. yes am out jaajëf merci beaucoup.